fan ma ta da sox ale préparer nga ñëwaat déng ñëwaatal bo ñëwaaté police yi li ma leen wax leer na bo ñëwaaté sama kër na tok sa datanday ba muy nacc ale je viens xaaral ma monter sam non tu montes parce qu'il fait chaud là voilà il fait chaud là may ma rek ma yégal samay doomi paré tok sa datanday en public nga xamné lépp dëgg xaaral rek ale je rentre ta mère mëna kat sa nday dul ñuy wax mu naan dafa ñëw plainte ya mëna tok sa kat nday police yi dañ nañ de gisunu la sax ngay ubbi sa le fal nday di dul ma ngi ni ci bir gendarmerie ngay tok sa data nday di dul nga ne pug da nga ñëw non fatma ta da soxo ya mëna ubbi sa le fal nday dul allez junior sort nga ne da nga ñëw porter plainte man li ma wax police yi dégg nañ ko porter na sa nday plainte c'est la gendarmerie oui c'est gendarmerie. Allez, je suis monte. Merci. De rien. Junior monte. Gendarmerie, fan ma ta danso. Gendarmerie, li ma len wax deg nañ ko de. Barki Sayidina Mohammed sa tank boko tegaté, ma ngi ni buntu gendarmerie, sa tank boko tegaté sama kër gis nga. Gendarmerie la nek, dina toj sa data nday ba nga yakar né dama dox. Fan ma ta danso, degoma. Yow ak bekté ku ngeen yakar, bu ngeen ñëwé sama kër ma ubbi sen le fal nday. Ma len jox RB fekké len ma tay sama kër. Ba nga ñëwon porte plainte di kat sa nday di dul. Gendarmerie nenañ xol ubbi wuñu sa le fal nday gis la degoma de degoma de nenañ yow tu es bête comment ça se fait que tu viens seulement prendre un enveloppe et mettre dans une boîte à lettres pour dire que tu le déposes à quelqu'un que toi tu n'as même pas de classe degoma ma la gënon mëna ma xolal xam nga ne bu légal won ma vidéo sen nga degguma sa tiapa nday ma ngi ni buntu gendarmerie jogé guma fi wotel ñu jël sima sa le fal nday fatmata da soxo sa diggu tiapa nday taga bu kat sa nday bi sa data nday fatou mata da soxo wala yow xamoma dina la sa job bu nday ba nga yakarne dama dof degoma de may tok chaque jour live di prier ci sa duggu tiapa nday fatmata da soxo gendarmerie la joge ma ngi ni di dem xolal jëndali samay dom goûter glace han ñibi dem xappi toga sama bir keur tak sa tal sama live diko prier sa diggu le fal nday bo beugé ma delu wat buntu gendarmerie xoram sa job bu nday ci buntu ba Amnata, je fais rien. Ça fait du bien. Je marche. Demi-tour là, je fais un gendarmerie. Je fais ma caméra. Je fais un gendarmerie. Demi-tour là. Je fais un danse. Je fais un danse. Je fais un danse. Je fais un petit prêt. Je fais un garde-corps. Je fais un danse. Venez chez moi. Am ngeen sama adresse. Fekk len ma fi. Ngay kat sa nday di dur. Nan yow ay yow da nga ñew sama kër. Da nga porter plainte. Ya mëna toj sa tiapa nday. Nga ne da nga porter plainte. Indi watal plainte bi fexel ba ñewat fexel ba ñewat deng bo ñewé dina feul sa le fal nday fatmata da soxo ba nga xamné yow woyu doomu biiral bi nga doon imbécile doomu ciaga bi merci beaucoup doomu kuti mbaw bi meuna dul sa nday wala nga fokk né yow bo né plainte man damay tit sa tiapa nday la wax sa diggu le fal nday fan mata da sox doomu saram ndayen bi imbécile meuna dul ba beuga de ko xamne yow do wax deug ciagatu nga nekké fi yow goor mo la fi indi yow xolal dara indi wu la fi goor mo la fi indi mangi ni buntu gendarmerie de goma de gendarmerie la genné ñëk la liveul gennat mangi ni gendarmerie ni fi nga ñew dess sa vidéo non gendarmerie france ni persan bu mo sa tiapa nday fan mata da sox de goma sa diggu le fal nday gendarmerie la lay tegal de sa tiapa nday lay ubbi bir gendarmerie bi djel gendarmerie perk sa ñox ko sa diggu data nday yow do bandi da ngeen am fit da nga am garde corps katal sa nday nga fekk ma ndayam sama keur waaw son excellence ñang sa data nday de nga ku and ak fatmata da soxo tiapa ndayam de goma de sen leader ousmane sonko sen diggu le fal nday du yena wax france dégage gendarmerie deg nañ li ma len wax néna len wa ñi ni di ñew di xex ak man guddé ak bëcëk ñom ben kenn lañuy andal ben rebel bu tuddu Ousmane Sonko ñu né dafa bëgg nekk président ñom ñoy nekk di xex Sénégal di naan France dégage ak di saga président Macron motax may niqué sen maire quand on insulte mon président je nique leur maire da ngeen di jaay bande yeen bandi wu len sen data nday déggo len ma dé fan mata da soxo sa tiapa nday waaw keuy nak tey sama poussette diko diri ci sa diggu le fal nday fekk ma sama keur pv ma sa diggu le fal nday na ngeen doon wax sama keur lay tok di saga ma ñew fekk la ba gendarmerie ubbi sa le fal nday
Nyawal, nyawal. Man ma bëgg dama lay inviter. Khija, tu veux quoi? Ana sa tang la faut. Kan dem jëndal la benen. Donne à Khija. Non. Dama bëgg xala yow ak Betty. Ngeen amat kilo wu ñew sama biir kër. Déggoma dé. Ñew leen sama biir kër. Indi wat leen seen benen courrier. Ñewat leen. Ñewat leen. Ma xorom seen job bu nday ba mu saf. Yeen déggo leen. Man damay pri bam seen diggu la fal nday dem tok xolal tek sama coca. Waaw kay li ngeen ma def lo ni sax genné ma ni daf ma bax ndax ma marché touti comme ni ngay waxé nga né da ngay joxé cours ma marché touti di prier ci sa la fal nday def ni waaw à la jeunesse man duma sol coquette nan damay xexi té heure bo ma dogalé ma tok sa data nday dé goma dé fan mata danso gendarmerie lay dem tok di xorom sa job nday pour muy clair yé woyo. Yo, yo Amadou Gueye katal sa nday. Basirou ba sa tiapa nday. De golen ma wa keur sonko bu fi duggu sa lefal nday. Wa keur Fatouma te bu fi duggu sa tiapa nday. Ala. Ala yeen da ngeen fogné yeen. Police yeen fi yeen lañ fi nekkal. Han Fatma ta dansu ko sa diggu lefal nday. De goma de. Fekk ma sama biir keur mala jox RV. Yo ak Betty Pereira ak sen garde corps ñew leen. Ngir Yalla tay la samedi personne ne travaille. On est en France, vous savez que France loi la ñu xam. Fekkal len ma sama kër. Fekkal len ma sama kër, ma écarté sen data nday yi. Takalé sen tank yi. Tek ci projecteur di toccot ndayam di fa live. Fatmata da soxo sa diggu tiapa nday. Tiaga bu ubbi sa le fal nday bi. Yow nga ñew France nan ay man ma la fi ngi. Yow ya mëna kat sa nday duul. Yow nga xamné koya tax nga déplacer wu deko dekk ñew fi. Koy. Koy. David gendarmerie. Bama démé. Expliquer len. Manelen jox len immature parce que ñom vidéo bi ñu def demba vidéo bi ñu def demba bo setlo bi Fatuma Thio do ndereng jamono di wacc auto bi dama jël immatricule bi fat capturer ko yobul len page Fatma ta da soxo barki Sayidina Muhammad sama bakkenu dom billahi wallahi gendarmerie dañ doon rétan bama len tégalé vidéo Fatma ta da soxo ak coquette ak dox bi ba muy dugg sama koñ barki alquran billahi wallahi tallahi dañ doon ré ñom ci walu bopam ñu yakarné ñu nek elle joue une tête ou bien quoi man len non elle est venue jusqu'à chez moi parce que l'autre jour j'étais venu là pour porter plainte elle avait envoyé une dame waaw kay Betty Pereira dama stop fi nak mëna tontu la Betty Betty ya mëna tok sa data nday dul yo Betty nga né yow gendarme yi dañ la wo ngane yow gendarme yi dañ la wo won ba nga duggé ci ngane yow ci live Fatma ta dansu ko ngane yow gendarme yi dañ la wo di la saxu pour nga dindi la vidéo bi nga posté bi nga jox bëgg ba yow ya mëna toj sa tiapa nday gendarme yi de nenañ bañ la wowe dang leen wax man sa xarit la man dang ma xam yow ya mëna ubbi sa leufal nday yow Betty Pereira man fo ma xamé Betty fu ma xamanté ak yow man lama wax gendarme yi c'est clair man je te connais même pas Fatma ta dansu ko la connais mom la amal affaire. Ñu ne ma carrément il faut la bloquer. Ñu ne ma carrément en plus c'est comme ñew na té porter nga plainte bloquer ko. Yow ngeen capturer ndekete da ngeen dem ngeen ay capturer xawma la nak lan. Ma won gendarme bi mané ko carrément elles ont dit la personne elle a dit qu'elle m'a porté plainte elle est venue jusqu'ici. Won ko vidéo bi nga ñewé ba buntu gendarmerie ba. Ñu ne ma carrément elle peut faire ça juste pour une manège. Fatma ta dans xox sa tiapa nday. Dolil bi xolal ci ki bi. Dolil bi ci plainte bi sa diggu le fal nday déggoma. Damay fulful way yow tamit. Fatma ta dans xox parking le clair bi lay jël ñoko sa tiapa nday wa na xamna ne yow mom sa tiapa ba sa nday limu jotta encaisser mo upp yow li nga jotta encaisser sa diggu la fal nday yeen di wax ay xawma king sen tiapa nday pour muy clair ku duggu sama xex ma ubbi la fal ndayam da nga ne Ousmane Sonko Ousmane Tunkara mang koy xaar deggoma de mangi xaar Ousmane Tunkara mangi xaar wa ade sama xex ku ci duggu xolal ma laalo sa data nday waaw jël sama kani guwana tok ci diko ci jambandayam ma ngi len di xaar bandi wu len da ngeen ma gëja deg fan yi ngeen ne dama daw yeen ubbi sen data nday man ki may daw lo juddogul de man je ki may daw lo juddogul xam ngeen luma amone dëcc la amone ok dëcc la amone may ñow ba le clair jënd sucre hein je vais prendre de sucre lay jënd glace pour sa maison parce qu'il fait chaud comme dama len guenné ils ont pas l'habitude de marcher ci tangay bi wa ñak xam nga yaay bu ñak yaay bu irresponsable moy Fatma ta da sox bayyi sa dom bayyi sa jëkkeur
ñeu ba France di out koy ma la yeureum ñaata kilomètre nga traverser ko ndax zizi non fatma ta dans soxo j'ai pitié fatma ta dans soxo j'ai pitié deggoma de ñaata kilomètre nga traverser fatma ta dans soxo pour koy sa diggu la fal nday leclerc la duggu de ok gaay xolal bala sama batterie xama yok lumineuse waaw pour muy clair leclerc la duggu waaw leclerc la duggu di jël virus corona bi diko piquer sa chopretu nday deggoma lepp luma fekk leclerc meuble yek yep xolal yep lay jël ñoko sa data nday bi fatmata gis nga vélo yi gis nga charbon yi fatmata da soxol lepp lay ngaay sa data nday bi duggal ko ci doomu sarap ndayam bi nga don wala yeen da ngeen yaakaane buñu né police rek nit ñi dañuy dam tomé xacc imbécile na ñaf sa nday nga xam xaaral rek bonjour am Non mais rien, non. Junior, tu vas descendre et tu prends le chariot. Ah Gigi, tu aides maman, descends. Allez, tu prends ça. Attends. Prends le chariot. Allez, viens là. Tire. Merci mon chou. Non, mon sarab ndaye mbengodon. C'est le fol ndaye. Dego, mais il n'est que fille plaie de l'fan matin. Li yep xola li yep magasin bi buma ko jele xat na sa data bi je te le jure li lepp xat na sa data bi ndax limuy encaisser ci koy ma redé talé ben da lay outal livre sama dom ji lay outal ben livre bu muy réviser ah wow dom ji